dëkk doo géej waay xool 100% bi déggul ma la man instant bi individuel laay dund déggul ma la lamb ñii laa si topp guddi yi ñu toll Aline Seye ñi des ñëpp damay bëreeg ñoom booy ndaw yi nekk géej waay non ñooñu bokkuñ ci ñooñu ay mbër yu ndaw lañ bokkuñ ci man mbër yu mag yi laay waxal mbër yu mag yi laa généraliser yéen ñoom ñëpp damay bëreeg ñoom ku ma ci jàpp nag dóor yu métti naa la ko dóor ay paa lañ du ngeen dërëm bàyyi ngeen jeexal ngeen làmb ngeen di nax rek ak ñi leen di topp te instant bi ni gars yi nelawatuñ de balaa nga doon xam li ma lay wax tey ñoom mbër VIP yooyu ñu tuddee ay VIP ñu tëggal leen galaa ba xam di nga gis mbër bu leen nit bu leen topp ñii askan wee leen weddi ñii peloton bee leen weddi ñii nante yee leen weddi du ngeen dara dootu leen yëkkati kenn ñun jeunesse bi ñun bëri ndaw yi ñun la ndaanaan yi di topp ñun la peuple bi di topp du ngeen dara même ku nekk bañ a topp benn mbër bu mag jaruñu ko seeni millions la ñuy lekk di tukki di la fi bàyyi di tëdd sa ay hôtel 5 étoiles di noos ñun entraînement tëdd nelaw lañ xam taxawaalu wuñ demuñu fenn ñun mbëri ndaw yi nañ booloo doon benn li nekk suñu kanam ñu xam ne làmb la ñun suñu loxo lay mujjee ñii xeewi nañ lu leer laa leex ñii li leen dese ca làmb jeex na avant si ñu lekk ko ci bëre doo bërewaat ñun ñoo fi des ñoom dañuy xeewi ñun nañ déggoo def benn say booloo ànd mu rafet ñu téye suñu làmb ji mu rafet comme ni ko suñu papa Tyson waxee woon comme ñoom mujjee nañ ko mu ñaaw ñun nañ ko téye mu rafet ngir lan suba suñuy njaboot ñëw gérer ko li des si ñoom ci yoon bi ñoom ñu mottali ko loolu kese la di bëggee waa xel mu sell tiisi di leen ñaanal sud bi yàlla dem ba doon ay télé international xam nga ñu généraliser ko waaw di ko dund fépp daal benn instant di bëggee bu Siteu sama fils sama lonko kuy mbër bu ndaw buy ngem boo géej waaye gars yi di boot sa ginnaaw boo bëree yàlla nga am ndam mais mbër yu mag yi nag siqatuma ñoom dara exib laa leen tegal mais Mbaye boo yéen du jeex mais Mbaye boobu ba léegi dañoo gis tooyaloo xabtaan bi xanaa pare nga pour mën a bëri saison bi ndax balaa saison bi di jeex barki Serigne Fallou moom laa gëm lu ma la ci waajal takkal téere bu dee suba damay bëri doomu yaay bi ma bëree ba léegi ñoom risque ngi nii toog gars yi noppalu lañ may wax pour nga mën a am masse man du ma noppaloo addan laa man làmb maa ko signé dama ciy dem ba jeex mbëri ndaw yi ñooy moytu rek xam nga ne ku toog ci ay dynamique de victoire xoolal saison bi xoolal sa waay li victoire yi ma tegale mbëri fi tëj ci yëpp maa leen jox seen première défaite na ma gars yi may chance ma bëre ak ñoom sa diggante ak Petit Lo gars yi nañ neex na sa diggante ak Mama Lamine 2 loo ci wax man Petit Lo moom doo xam naa ne doo ko jël xam nga nee na mooy buntu Modou Lo mooy buntu ba de léegi jëmatuma ci Modou Lo direct moom laay faxas ba pare jubali ci Modou Lo laay pour la mu leer ci say nopp laay la Mbaye Diop ñëwee ngaa jël Petit Lo Petit Lo maa daan ki ko daan daan ki ko daan Ahmed la Grosse dama koy dimbali dama koy geesu rek te su jee xoolal su waxul wax ju neex du ma bëree ak moom ah Mbaye looy wax ni parce que leeru alxuraan su neexalul du ma bëree ak moom damaa daan ki ko daan ki ko daan ñoom ñëpp instant bi maay seen VIP nañ nangu Mbaye gis ngeen ni mujjee def Mama Lamine 2 waaw yow ay Mama Lamine man dama Mbaye Diop Safara ngay waxal bëri fi te tëj maa leen duma maa leen daan man mbëru ndaw yi sax nekkatul man ak ñoom mbër yu mag yi laa soxla nañ ma leen jox waaw mais bu dee ñoom xaj nañ ci nag instant bi damay tourner may leen loxo ñu yéeg benn instant léegi Mbaye lan ngay tàggatoo di sant àdduna di sant Sénégal di bëggee sama tërëndoo Mbaye Diop Basirou Ka guy gi xam nga képp kuy doomu Géejawaay maa ngi lay jox loxo di wax Lat Diop mention spéciale à Lat Diop kooku seetaan lu doomu Géejawaay man mooy sama président mooy sama ministre man Lat Diop la ay toppatuma kenn parce que ki la fekk ci yoon bi yóbbaale la soo amee fu mu la dugal dina la kaay xaal waaw Lat Diop borom sareet yeeg mbër yeeg ñëpp a gis seen bopp ci moom boolewul dara ak wax ñun nekk ñu fi di topp kenn koo xamante ni daf ñuy xeexloo wala mu ñuy xulooloo non non ñun ñëpp askan bi benn bopp la